alaykoum mbokk téléspectateurs yi tay ci seen magazine lepp do dinañ waxtane ci lu jëm ci législative 2017 yi al amine mom mi ngi ñaan ku jé politique gi dal di sam li nga xamanteni moy jamm wa man ko taxaw wa sénégal ñom nenañ Macky Sall dafa bëgg toroxal ki di Khalifa Sall cheikh kante mom néna dina jappalé Macky Sall ba mu gagné ci législative yi fele ci case montrebel yi nak dañoo bolo doon ben APR bu geudje way Macky Sall nak mom dal dina len convoqué mu jogé ci lool nañ wax ci assassinat manam Fat Bakano maître Babacar Sey amna légui ñaar fukki attaque ñent procès bu ñëk ci mbirum terrorisme ki nga xamanteni moy étudiant Hassan Camara mom nak dinañ ko jugé incendie bi am fele ci parcelle Assini Nidia yo xalé yi mom nak dina risquer 2 ans de prison Macky Sall mom da dina réconcilier manam djubolé ñaari grand serigne au Dakar yi horreur ñu jéxalé ko ci ties manam quartier Randoulen ben bébé bu am 15 mois manam at ak ñett wër mom nak lañu saxu daal kay baye ci bobu le quartier lég lég ñu indi ci léralé wala comme mën ko waxé won ci sommet bala gën bala ñu daldi xoussa ci waxtaan mi damay nuyu Fatou ñu naala fénana bali di leer nuyu di nuyu Maymouna ak téléspectateur yi ñi ci tan Maymouna ñu naala fénana bali di nuyu Fatou ka sans oublier tamit suñu téléspectateur dañ koy daldi doré ak législative 2017 ki xamanteni moy Al Amine mom mi ngi ñaan ku jëf politique bi daldi sam jamm wa hal de tidiane serigne abd aziz si mom defat na énième appel wa homme politique yi ci luñu deugmal élection législative mom mu ngi wax ku djégi que pour ñu jox cër ki di président Macky Sall parce que kenn wéddi wul ne mom moy kilifa donc yenn cadre yu ñaaw yi war nañ xolaat bu baax bala ñu koy wax té itam mom mu né papam Serigne Babacar Sy Rabitala anou dafa amone habitude à l'approche des élections muy dem ci ay lieux de culture di wax ak askan wi di len ñaax pour que ñu doxal jamm ndax jamm ci la lepp xaj muy wax ni que préciser bu baax ni que wa comment dirais-je kilifa diiné yi ñom nekkul que dañuy def politique mais non sen droit la à ce que ñu ñaax askan wi ci sen ay doxalen ci karangé réew mi ñu yedd len bu baax té muy wax tamit ñi nga xamné ño yor réew mi ñu bayyi wax ju bari ji té it ñu liggéey bu baax lu jëmal Sénégal ci kanam ala fatou kay yom yom société no gisé cadeau Khalifa Tidiane wa dañ koy saluer encore une fois hein tay wax aussi ñi mu destiné cadre yoyu ñu bay ci xel ñu baña tok ba ben mbir am ñuy xey diñu tégal ay jàngalé mam Abdul Aziz Sy Baba wala ay jàngalé serigne cheikh parce que momi ni di khalif général de Tidiane ni c'est la énième fois mu koy wax fa ñu wéssu doon na ñaax politiciens yi ñu dalal ñu def jaamu ci réew mi sinon li ñuy def ni mëna indi une guerre civile wala lenen yoy yep dafa wara nek ay cadre yo xamne dañ ko wara baye xel bu baax jangou ko djel ko jariño ko c'est très important mais ñu baña baye dal ba djeyé doga am ñuy soga wax nan señ bi waxon nako wala ki won nako dal nañ ci baye xel ñu jëm ko jëfé mako mu nek cadre yu rafet yu Al Amine dal di yëkëti dañuy dal di wax ci wa man ko taxaw Sénégal ñom nak nenañ Macky Sall dafa bëgg toroxal Khalifa Sall o manko taxaw Sénégal ñom taxaw nañ tém à ce que ñu libérer ki nga xamné moy Khalifa Sall maire de Dakar ñom ñu ngi dénoncer li nga xamné mom le président Macky Sall di tekki di Khalifa Sall muy que ni justice bankay toroxal ñu ngi koy jël droit de visite yu mu wara am ñu ngi ko koy xagn donc ñu japp ni que lolu du ben du lu jaar yoon lolé tax na ñom ñu qualifier gouvernement Macky Sall de tyrannie ak de dictature parce que ki di Cheikh Bamba Dieng mom néna président Macky Sall mu ngay xamal bu baax que ni lepp lu mëna xew avant ak après les élections ci lu ñaaw ci dëkk bi mom moy l'unique responsable lolu taxna ñu koy wax mu libérer ki di Khalifa Sall sans condition ak ñi nga xam nañu yenen otage politique yi mom ndax li am c'est inacceptable donc c'est acte yo xamantene kenn xamul lu mu doon kenn mënu ko qualifier donc mom taxna ñuy wo tamit askanu Sénégal ñu ñëw ci seen marché bi wuy ci leen bu baax wala ñu gis ni que fani wa man ko taxaw Sénégal ñu leen dégg bu baax ñu leen di dégg bu baax parce que tamit buñu xolé ba xol am nañ raison tamit té ben nit ne ko da nga am droit 30 visites après nga wañi ko 10
seulement ci lo xamantene tamit amna des personnes yo xamna ils sont derrière lui donc war nañ xol la justice bi ñu tégal à part égal quoi ku nekk ñu yamalé la mo gën nga kay xagn yeen ni amu solo donc ñu xol ñom tamit wa manko ñu bolo tamit doon ben pour ses revendications yépp mëna ant on a inchallah dañu daldi wax ci cheikh kante mi nga xamanteni mom néna dina jappelé Macky Sall ci élection bam gagné élection législative effectivement cheikh kante compagnon fidèle président Macky Sall mom tamit waxana disponibilité pour accompagner président Macky Sall ci législative mom néna pour président gagné paré na pour def le tout quitte à ce que sax mu jaay kawasam yek dali su mëne nek ndax tam mom néna gis na président Macky Sall lum def ci emploi des jeunes lu c'est à saluer té lu ñew sax moy dak lolé tax na nak mu né mom dana def lépp pour mu gagner dess na tamit ci wa Fatick mu leen di wax ni que ñu dem bu woté ji ngir président am 99.99% manam majorité ci élection yi Fatouka mo né way laaj moy ba xam fond bopam la lay démé wala oh ah lolé jarna laaj parce que cheikh Kanté ya de cela 5 ans ci ginnaw ken xamuko won man dama jéki say rek dégg cheikh kanté des fois ñu koy wowe Baye Fallou Macky Sall wala Baye Fallou APR gis nako dal muy def ay actions sociales un peu partout ci dëkk bi ak ci bitim réew ñu koy saluer même si bu fekkenté ni dafa laalé ak politique l'essentiel en est que amna ñu muy dimbali mais man dal seen yëf yi ni mo raxé politique de trop man neexuma parce que ñom ñeb bala nga leen di dégg rek am luñu dëgmal soit élection wala yu ni mel yi def amna ñuko gëna soxla ñuko gëna yayo nañ ko def ci yoy au lieu que mu naan bu jaré mu jaay kawasam pour jappalé Macky Sall mu def ko lolu du cadeau responsable ci man dañu joggé fofu da dem feulé ci Casablanca rebelle nak ñom da dinañ doolo wa waxtaan ñu doon amane ngir jubolé arme yi composé wa MFDC melni ni que Antoine ndax César Atout Badia nek front sud ak ki nga xamantene moy commandant du nord Salif Sadio ñom def nañ ay waxtaan fu mu nek ni amal nañ ay ndaje du doon lu yom amal ay ndaje du doon lu yom entre ñom parce que sen différent yi ñu jota am yag na te nek na lu metti donc instant bi ñom sax nenañ que paré nañ pour def ben assise bo xamne dinañ nek en face du gouvernement au Sénégal gouvernement Macky Sall bi pour ñu xol na lañu def te ñom nenañ dotu ñu mayati ben médiateur externe ñu ñew di lijeenti ñom seen problème comme mu melni que ñom bolo nañ bëgg nañ doon ben ngir jamm Casamance voilà bu ñom rebelle bu ñu bolo est-ce que dina part ci Sénégal ah dina bax parce que yow yaangi gis ño xamantene ño bokku même région Casamance donc ay année djubou ñu guerre yi fa doon am rek guerre yi fa doon am metti na donc may revenir dafa am quelque chose buma passé muy que melni ni que départ Yaya Jamé ak crise bi am Gambie doon na lo xamantene mo dajala ñi nga xamantene ño rebelle ba ñom ñu ñew jël am prise de conscience tok xolaat bu ba xamni que xiro gi ñi def entre ñom ñaar nekul sen intérêt donc ñu bolo ñom peut-être man j'espère bien si sama xalaat que ni dina nekk luy ani jam Casamance voilà Fatouka nous espérons que bop les unions du union wonu bolé pour ñu wacc Dakar tamit non du tout du lolu je ne pense pas que lolu am sax et que mënul am hein, franchement man damay juste lancer un appel parce que niñu def ba c'est vrai que problème mbirum Casamance bi dafa xawa metti et puis yag na mo jitu suñu judd mais niñu def ba Gambie li nga xamantene moy jamm amat fa et tout pourquoi pas ñu def ko xawma nak par quel moyen passé mais ñu def ce qu'il faut ngir fofu nonu ñu amat jamm parce que li fa jotorot ci ay bakken bari na torop franchement mu nekk lo xamantene ñu koy déplorer wala di ñaan jamm joj ñu wax mu daat fay sax ndax yag nañ ko xëccu dañuy daldi jéxalé ci nak ci mirum APR bu Guédiaway Macky Sall nak daldina leen convoquer wa gannaaw ba candidature à Alioune Sall di rako président Diouré Thiaw
Macky Sall convoqué na militants yu APR ya féré ci Guédia Way mom dajalé na len ci biir palais ba wax len ni que ciow li ñuy def amul sens donc mom solution bu mu len jox moy que ñu proposer ko liste bo xamné ay tour ñi nga xamné doy na len pour que mom mu tan len sans oublier que ni présent mom wax na len ni que mom moy xol kaka neex mu tan ko té it mu len di wax une chose moy que nañ baye sen ciow li baye xéro bi ngaayo bi ñu doon ben ngir sen président madame Macky Sall djel ndam bi ci élection yi ñu jam alors mel lolu dina tax sen comment dirais-je sen législative mëna en tout pourquoi pas ñu gagner Guédia Way gumoko parce que ciow APR nekul wa Guédia Way kessela fo dem amna ño xamantene ñongi APR te dañuy sen dirigeant djubowuñu kan mo ci wara tek amna ño xamné l'autre jour ñom Thérèse ak ñeneen ñi ministre de la jeunesse xam nga amna ben dajja buñu amalon ciow djugé fa donc c'est difficile que président que APR am comment dire apaisement instant bi ni ci élection yi dem day gën di metti tant que président Macky Sall djelul ay mesures sévères pour ses militants et donc yaakaaruma ni que APR dina dal élection parce que nek da ngay tire xam nga so nekké ni ku nek sa intérêt bop ngay xol donc dañ xëc jaral na lé lu né mu xéx après ku nek gis bëgg président bi nek xam nga ni ki def na comment dire liguey gu match élection bu ko après yow poste ku nek poste ngay gis pour après élection donc motax ñom ñuy am ay bisbir ku nek di xulo donc ñu wax lépp rek nañ ko def ci jamm kon li leen ko al amin waxé ñu def lépp ci jamm baye ciow li té lépp intérêt sénégal ñu liggé rek mi société sa population ñom yakamt nañ élection yi jeex ba retournement ci jamm jëm nekkon mi lay wala yakamt nañ ko trop parce que depuis plusieurs mois chaque jour xiro bi ngaayo bi jappal bayil surtout ñom ñi ni wa APR ñom je pense que ensemble ñu wara rouss parce que parti au pouvoir lañ amna yu bari yo xamanteni dañ ko waron jomu def d'ailleurs sen dajé bi ni ñu amalon au palais devant le président de la république ñom jot nañ fa staninte ay cadeau sen biir mu melni faalé ñu sax ki nga xamanteni moy sen ji ñom li leen soxal du intérêt mais sen intérêt bop parce que comme ni ko may mëna waxé ñu ngi sort instant bi après législative ay poste gis na ay directeurs généraux yo xamné instant bi ñu ngi def seen kemtalay katan ci seen poste yi ngir ñu am ben majorité bi ngir après élection yi ñu continuer yor seen poste en tout cas comme ni len ko al amin waxé nañ def lepp ci dal ak quitter et puis ñu jital intérêt dëkk bi au lieu de seen ay propre intérêt voilà c'est ça dañuy daal di tëj ñi nga xamante ne ci ci politique yi daal di ubbi ba société wax ci assassinat bu maître Babacar Sey am na léegi ñaar fukki at ak ñeent waaw maître Babacar Sey 24 ans déjà moom moo fi nekkoon président conseil constitutionnel sous l'ère de Abdou Diouf avant Abdoulaye Wade di fi ñëw moom nag dañ ko assassiné le 15 mai 1993 sox ko ay balla ci biir otom ñu ko fekk mu gaañu ci ay ci ay anam yu metti li ñu jàpp ne nag moo waral ñu def ko loolu mooy résultat élection législative yi amoon instant boobu en plus ñu jóge ci loolu wowoon dem ci ay élection présidentielle te instant boobu dëkk bi paraitait que bëri woon coow torop bëri woon na li nga xamante ni mooy insécurité aussi parce que ku si nekk da nga doon comme li xew instant bi rek ku si nekk da nga doon xëcc di jëmale sa boor ki nekkoon à la tête de gang boobu aussi def ñaawte fi mooy Clé d'Or Sène moom instant bi dafa samp na ndam aussi ci élection législative yi ñu jóge loolu bi mu amee ñi defa ñaawte fi tegoon nañ leen loxo jugé leen daal leen ay atikaso yu bëri mais par la suite maître Abdoulaye Wade bi mu ñëwee moom au pouvoir daf leen gracié génne leen ñoom ñëpp mu nekk loo xamante ni ci jamono jooju ñu bëri ñaawlu woon nañ ko parce que ñu bëri sax ñu ngi doon wax est ce que nekkul maître Abdoulaye Wade moo leen digaloon ngir ñu faat bakkenu ki nga xamante ni mooy maître Babacar Sey depuis loolu nag amaatuñ si benn nouvelle dossier bu mu mel ni dañ ko classé
mais ñi nga xamanteni ñoy fami maître Babacar Sey ñom ñu ngi ñaan ñu ubbi wa dossier bi autant pour moi ñu xol ñan ñoo def ñaaw teef bobu nonu même si xamoon nañ leen ba paré mais ki nekk à la tête ki leen digal ñu def lolu ngir ñu mën ko tek loxo ñom instant bi lolu lañu nekk diko xex nañu daaji wax ci benen premier procès pour mbirum terrorisme étudiant Assane Camara mom nak dinañ ko juger wa mom war nañ ko juger dossier bi yobou nañ ko ci chambre criminelle il répond au nom de Assane Camara mu nek étudiant bo xamné mu ngi don jangé fele ci université bu Canada mom nak yayam sax danako moko bolé ak wa dik parce que yayam ñoo nekkono won fofu ci Canada yayam dafa jéki say remarquer ay changements ci domam que jéki na say am ay barbe et puis muy fréquenter ay afghans ay pakistanais ba dem sax di jité li nga xamanté moy ben jak bo xamné ay mu ngi won fofu ci Canada ay djihadiste ñoo fa nek di mom mu fa nekkon en tant que prêcheur en tant que imam aussi yaagi nak bimu némé ko lol mu ñubi sé fi ci Sénégal dem dik bolé dom ji parce que da doon bañ ñu jéki say dom ji def ben ñaaw téef ci mbirum terrorisme ndax mom dafa gis né lepp lu dom ji di wax jamono joggi non mbirum terrorisme et puis biñu bi lolou amé dik daadi def ab enquête xalé bi ñubi sé Sénégal ñu daal di koy tek loxo moom ak beneen waay bi doon nuyoo bu doon uyoo ci tuu Atuman Sow moom sax dañ ko mujjee bàyyi moom Atuman boobu dafa am non lieu loolu nag maître Ousmane Sey mu ngi koy ñaawlu bu baax parce que ñu jàppandoo ñaari personne si même délit ñu jéki saay bàyyi kële sans pour autant ñu jox leen ay clarification yu leer moom maître Babacar Sey mu ngi koy ñaawlu et puis nee na dinañ def seen kemtalaay kàttan ba prouver ni ki nga xamante mooy seen client di Assane Camara laalewul daraay terrorisme mais enquête yi moom franchement li mu wone teena xel daal parce que néegam fekk nañ fa ay livre yoo xamante ni c' est contre les confréries du Sénégal fekk fa aussi ay relevé bancaire yoo xam ne ay djihadiste yu nekkoon Tunisie ñoo ko doon envoyé xaalis ñu ngi xool xaalis boobu pour lan la woon ndax da ko doon utiliser ngir amal benn acte terroriste fii ci Sénégal wala ci beneen réew enquête bi daal instant bi mu ngi ci loxo yoon ñu ngi koy poursuivre ba xam après fu muy mujjee. D' accord même na bu ñu demee ba ki nga xamante ne mooy yaayam moo ko dénoncé donc mun nañu wax ni que terrorisme am na fa. Nag wékk na doomam mais bañu ko jusque parce que yaayam gis na ni doomam mi nga dugg ci loo xam ne xamu ko balaa mu leen di ëpp loxo man je salue bien li yaay di def balaa mu koy ëpp loxo wala sax ñuy arrêté ki nga xam ne yaayam parce que police du bàyyi kenn sa parent soo nekkul fii sa parent la ñu jël donc baax na lool de ce fait yeneen jeune yi nga xam ne dañuy dugg ci lii boobu bu ñu xoolee kaawu ñoom aatu ak ki nga xam ne mooy le sieur Camara donc dinañ moytu bu baax balaa ñuy dugg ci ay affaire de terrorisme. D' accord dañuy daal di wax ci incendie bi amoon fële ci parcelle Assane yi mu mel ni ñi jaayu xale yi wala maamu xale yi moom dina risqué 2 ans de prison. Waa incendie boobu amoon ci parcelle Assane ci bés yi ñu génn mu mel ni coowlu fayagul mi ngi continué di wéy parce que ki nga xamante ni moo amal ñaaw teef yi di maam ci xale yi. Du sax seen di jaay mais plutôt seen di jaayu papa mais maam la ci xale yi moom instant bi doon na yóbbu nañ ko à la barre pour mu comparer te le 17 mai bi ñu weesu moom nag non seulement ñaawlu na yëf yi et puis muy jégalu askan bi ak famille xale yi nee na moom dafa jël lépp teg ko si loxo yàlla te xam ne ndogalu yàlla la parce que bu muy taal sondeel bi amul woon intention faat xale yi taal na ko julli fajar ba pare daal di génn ci ginnaam la jiyee ji am après ñu woo ko mu ñëw mu constater que kër gi lakk na ba xale yi ñàkk si seen bakken ci noonu moom nag nee na lu yoon def rek ñu xam ne mu xam ne loolu la mais daal li mu bëgg a xamal askan bi mooy ndogalu yàlla la parce que moom mi ngi am 61 ans instant bii nii donc weesu na fu muy nekkee di def ay ñaaw teef surtout jëmale ko ci ñoo xamante ni deretam la fu mu nekk nii nag verdict bi war na wàcc le 24 mai prochain ñuy xool est ce que dina yoon dina ko teg loxo ou pas mais daal dañoo dañ ko juge bi dafa bëgg ñu daan ko ñaari atu kaso. Waaw li mu doon wax ci moom que moom alcoolique la nga xelam bi kiiwu yooyu yëpp moom c'était pas vrai. Si c' était vrai moom c' est un homme alcoolique. Parce que ñëpp xam nañ ko foofu ci parcelle Assane maa ngi gis ci benn témoignage benn femme mi ngi wax que moom depuis mu nekk xale
non la xamé ba bi tout temps da fay mandé yoy non xam nga tamit kuy mandi di nga def lo xamanteni ni après yow do comprendre sax lu lo ko def lo quoi. C'est vrai que problème bi bari na ay commentaires yu si am, comme le fait que ñu nane c'est leur oncle alors que tel n'est pas le cas, wala ñu nane seen yaay dafa def abandon de domicile conjugal alors que tel n'était pas le cas, demone outil ay domum kayit ay consort yefi dal bari won na ay polémique lol, mais deug mom comme ni nga waxe yag dina feñ li moy deug gi le 24 mai ci xam dara inshallah mais mena sa cadeau ci lolo suma cadeau moy que ce sera difficile pour que nous trouver lan moy le vrai problème parce que tes yi ngay deg bari na ivrogne la moko tay ya di abandon de domicile yoyep xam nga tamit sera difficile pour ñu xol conclusion ces problèmes bi donc ñu baye justice rek mo def travail après dinañ ñu andil lu gëna leer ci lool wala di len jox rendez-vous rek ci bobulé et procédé di waxtane tamit ci Macky Sall mom nak jubolé na ñaari grand serigne de Dakar wa ñaari grand serigne de Dakar muy lu mësul am fenn nekkon na Abdoulaye Makhtar Diop ak Ibrahima Bassirou Diagne ñom joxonté nañu loxo mu melni li tax ñu joxonté loxo du lenn dul jappalé président Macky Sall ci élection législative yi ñu jëm ñom ñaar nak amon nañ fi ay problème depuis bi nga xamanté ni benen grand serigne de Dakar bi fi nekkon na gennon na aduna muy Elage Bassirou Diagne bi mu génné aduna nak comme que lebu dafa bari ay famille ñi né famille bi ñoo mo wara nek grand serigne ñi né ñi aussi né sen famille ñoo wara nek grand serigne légui par la suite ku ci nek jël sa ki nga wolu def ko grand serigne ba ñom ñaar depuis lo duñu tudante et puis duñu dajé ci ay ndajé donc voilà mu mel instant bi jamm mi ngi am parce que joxante nañ loxon ngi jappalé président Macky Sall ci élection donc on peut dire que derrière tout ça politiquement tax encore une fois effectivement politique mo la lepp hein parce que président Macky Sall sax depuis problème bi am dégguñu ko si mu wax si wala def si ben Diego mu melni que wona len ñom ñaar ci lo xamanteni ken yegul mu wax ak ñom pour ñu jappalé ko ci élection législative chose qu'il ne devait pas faire mënon nako def bien avant parce que c'était son rôle ndax médiateur yi def nañ ci ni ci wara def ñom ñaar jubo ñu mo mënon nako def bien avant parce que su ko défé instant bi da du ça fait franchement dikaram baat dañu bokal sa mam wala suñu mam mel mëna ñi sa cadre ci lolu sama cadre politique wala du politique wala lepp da parce que man sama xalaat ñom il devait pas attendre à ce que président Macky Sall di len djubolé parce que le lège ça c'est là en famille donc ñom mëno nañ concerter au sein bir xol ni que lepp grand serigne de Dakar ay lebu lañ ñom ñoo bokk donc ñu koy waxé ay lebu lañ nañ jappo doon ben tamit mais pas à ce que président parce que ligne ko à la veille des élections je peux dire donc nga ñew jëm def médiation entre deux grands serigne ñom ñaar ñoo bok mom na wax liko taxa jog moy que ni mu jappalé ko ci sen commune jappalé fa wa APR pour le président Macky Sall comme niñ koy waxé ñom ñëpp mu am majorité ci assemblée générale gagné tam élection législative ak présidentielle ma sama xalaat lool la mo gisé titre bi la xamni mais man mom instant bi la question que je me pose moy ndax ñom ñaar da fay am ko si abandonner privilège grand serigne di wa wala dit parce que jubo comme ça ni rek il faut que ñom ñaar am kenn ku bay kenn ki nek grand serigne parce que deux grands serigne de Dakar lolu kenn mësu ko gis boudé jubo bi da deug la na kenn ki abandonner bay kenn ki mu wéyal est-ce que sax du dil parce que lebuy meun nañ na président la def na lu ré djubolé na suñu grand serigne donc nañ ko def jappalé ci élection effectivement ndax ñun duñ def lool dañu daldi jéxalé ak li xew fele ci ties ñu bari ñaawlu ko muy ben samba boy daldi sakku ben xalé bu am 15 mois manam attaque ñett wër ba paré bacc ko fofu wa c'est ça bob mom man dama information bi dama newon sax duma ci wax mais xam nga tamit ñun ben instant téléspectateurs ñoo ñu fi taxato muy ben bébé bo xamanteni ni mi ngi am 15 mois nek fele ci Thiès quartier Randoulène
mom nak dañ ko sakku ci ay bëss yi ñu genn xalé bu ndaw ha yefi nak yaay mo constater mo yewu dem parce que mom ak dom bi doonu ñu fanan vu que il paraît que daf ko féral ci fan yi ñu genn et que nenañ sa dom boko féralé dang ko wara mettre à l'écart pour mu tam ko da ci nonu xalé bi daaw fanan ak mom mom da yewu na gis ni que neeg bi xalé bi fanan ak fréram bi dafa tijé ko mu dugg gisul dom ji mu wax ko jëkë ji ñu juk alerter quartier bi diko sét ba papam aussi dem déclarer ko à la police ci ginnawum nonu lañ ko woné ko gis nañ xalé bi ñu ñëw fekk ko ci ben bâtiment bu ñu abandonné ñu fekk ko ci anam yu doy war au début sax nit ñi dañu fogon né xalé bi dafa génn aduna dañ ko faat wala yoy nonu ci lañ woy sapp pompier ñom ñëw constater que ne xalé bi fatoul mais dafa sonn parce que voilà yegg nañ ci kawam et tout a par la suite lañ ko yobbu fele ci hôpital Amadou Sakhé Ndiegène bu Thiès dal di koy defal ben intervention opérer ko réparer li nga xamanteni mo dañ ci mom voilà mu nek dal buguma sax gëna dugg ci biir information bi parce que dafa metti mu nek lo xamné Sénégal yépp ñaawlu nañ ko franchement metti na dal mais bon ñu ñaan rek ki def lool non vu que police ñi ngi ci ay trace am instant bi buñ ko téggé loxo ngir yalla peine de mort na commencé ci ki ñepp lool lañ wax hein ay la ngi def sax nek lool ci lu doy wala même na sa cadre lool man mo ci ko bari prononcer tay ma mais don na lu metti trop ñu ma so bu baax ha ya jé papa jé parce que mais mën nañ wax ni que tamit man ci tél bu ma jël waji du ma né dafa dof duma ko écarter sax mais peut-être mu nek sacrifice tamit parce que pour am dara tamit nit jarana len lu nek donc mu nek acte bu ñaaw parce que xalé nga jël ko ban plaisir man waxuma sax waxu plaisir du ci am plaisir ci lima fook donc lima rek peut-être sacrifice la mais na justice def liggéeyam rek waji peine de mort mom niko fatou ko waxé nañ ko daan 15 mois ak manam amugul sax 2 ans ça amul 2 ans c'est que dafa nek lo xamanteni nit ñi mënuñu ko imaginer déjà yow mat xam nga ñu def la lolu day metti waxatuma la xalé bu ndaw man dal xawma koku nit la xawma lan la mais en tout cas ñi ngi massawu sa famille yaayam ak papam parce que légui ni ma ngi sur ben film ñuy woné ndaysan xalé bi à l'hôpital avec sa maman ñi waxtané tout wa ñi nga xamanteni ñoy Thiès TV def nañ ci ben reportage bu am solo ñu leen di jaajeufal ci liggéey bobu nonu mais da ñi ngi lancer appel parce que man ñepp mbir mi kuko yek metti lu nga ko man teud na gudi gogu nelawuma parce que dama doon xalaat loolu nu mëna nekké ñu ñaan rek nit ki buñ ko téggé loxo parce que bientôt dinañ ko tégg loxo ndax ñu ngi ci ay traceam buñ ko téggé loxo da franchement buñ ko tej parce que nit buñ la tejé prison di nga lek di nga nan di nga dégënté sa famille yalla ba tejé gëna lañ ko wara rek aussi nak ki la pour nga xamanteni parents yi baña bayyi sen doomi di écarter tradition dama yalla bal waye mi ngi bëgg sonna ko tradition da nga wara écarter sa ki mu ki mi ngi ni écarter nako def dugo ko benen chambre ñu jël ko abuser ko et tout donc na parents yi vigilant quoi na parents yi vigilant té ni def genre ni violé 20 ans tout net ñom ay 16 ans ki 20 ans mi dé tout net ñom bi nday wallay tout net mom wa damay ki fofu rek di wax parents ñu am vigilance bu baax ci seen doomi parce que instant bi ñu ngi dañu nek à la veille des élections lu nek day am ci dëkk bi xalé yi rër commencé na xalé yi def ay nak sudu non commencé na gis nga fan yi dëkk bi mo bëy ay ñaawteef ha di wax rek parents ñu gëna am vigilance ci seen doomi di leen tek ci seen wet di leen topato bu baax daan def li wax ci ñoom voilà di ñaanal bébé bi yal nako yalla sam tek ko loxo han def ko voilà mak bu ñuy dégg fep et di tagu téléspectateurs yi di leen jox rendez-vous très prochainement ak ci yeneen information inshallah oh ma ngi leen di remercier di remercier aussi sunu téléspectateurs si seen teewlu di leen jox rendez-vous week-end prochain ak yeneen information di leen remercier bu baax mo may mëna ak
Bakar Fatouka. Je vous remercie beaucoup les téléspectateurs et de l'endroit aussi. Comme nous nous avons rendez-vous la semaine prochaine à une information. Je remercie aussi sur nos caméramans, Mahoula Playboy, Adi Karale, Boubi et Momo Samahoula Wale. Comme on dit, on donne rendez-vous la semaine prochaine à une information. D'ici là, portez-vous bien.